Malika toj na nen bi ndeysaan Ali Mbaye alkaati bi nuyu naa ko seeni bisu mbuub waaw waaw déggal loolu sama xarit bi Ali Mbaye waay alkaati bu mag bi ndeysaan oh ay waay lamb ji tey neex na waay waaw waaw tey ndaanaan yëpp a ñëw si lamb ji tey mbër yu mag yëpp a ñëw sama mbëru xarit yi ak sama yeneen mbër yi mbokk yi général bu Malika ak Bour Sine ñoo nekk ci digg géew bu ku nekk sa tànk càmmoñ nga jiital mbokk yi tey ci bis bu mag la bisu 25 décembre mbokk yi bisu Noël la ndeysaan sunu mbokk catholique yi ñu ngi leen di siyaare di leen kontaane bu baax a baax di leen souhaiter une bonne fête ñu ngi jëm ci fin d'année mbokk yi bonne et heureuse année à toute la population sénégalaise ñu ngi leen di bëggee Bour Sine mbokk yi moom ak général bu Malika ñoo nekk si digg géew bi combat ñaari ndaanaan la général bu Malika fils de Balla moo ko mujjee daan Bour Sine ku ko mujjee daan ku mujjee bëreel Bour Sine bëree fekk Eumeu Sène Junior waaw Eumeu Sène Junior ko mujjee daan waaw waaw ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jógee kon ñoom ñaar mbokk yi tey ku daanu di nga am problème ndeysaan yéen a ngi ci Bantamba mbokk yi la première émission de lutte au Sénégal ñuy bëggalanteeg yéen ndeysaan arène nationale fees del rafet général bu Malika ñëw ne tekk tey déglu wute naa keroog bi mu bëreeg fils de Balla waay waay Alioune Mbaye waay Alioune Mbaye sëñ bi maa ngi ñëw sama xarit bi doom nday Matar Mbaye ndeysaan mbokk yi général bu Malika moom ak Bour Sine ñoom ñaar nee nañu tekk mbokk yi jegante nañu tuuti kenn bëggu ci sax-saxe sa combat ndax ku ci nekk mbokk yi ci defet nga jóge général bu Malika coxaas waaye demul général bu Malika Bour Sine ñoom ñaar fu ñuy mujj ndax dañuy xeex attention Bour Sine dóor na général bu Malika riposté général bu Malika daw na jël Bour Sine siggi nañu ñoom ñaar attention rëpp xeex jugaat nañu xeex nañu ñoom ñaar Bour Sine génn na ci bit arbitre bi sifflé waat na général bu Malika Bour Sine général bu Malika ndax day dellu fa mu nekkoon waa nuru na kuy dellu fa mu nekkoon attention général bu Malika Bour Sine général bu Malika mel na ni ku bëgg a dem bëgg na xeex moom wala day songu ñoom ñaar général bu Malika mbokk yi mi ngi dirigé général bu Malika Bour Sine ñoom ñaar Tapha Tine mi ci cumikaay bi toog général Bour Sine général bu Malika Bour Sine mbokk yi ñoom ñaar demaat nan attention général bu Malika dellu na ci xeex ba waaye général bu Malika ndax xeexam baax na moom buy xeex day mel ni luy tëb attention moom Bour Sine fital jaar xeex pàcceer moo naan fital jaar ñoo ngi xeex attention Bour Sine la ilaha illallah général bu Malika tey xeex la indi waaw waaw yee tey xeex raak la ilaha illallah général bu Malika daf fay dellu moog Bour Sine lu tax loolu Bour Sine général bu Malika mbokk yi attention Bour Sine général attention Bour Sine général ñoom ñaar ñu ngi xeex général bu Malika Bour Sine attention bëre général bu Malika gaaw naa rëpp de
Bour Sine arbitre bi sifflé waat na mbokk yi général bu Malika Bour Sine daa bëgg xeex waaye xeex bi xaw ma pied bi ko général tegal moo ko indi problème xaw ma lan la mi-temps jox ma tey nga ma waxoon général bu Malika Bour Sine ñoom ñaar mbokk yi général bu Malika xamul day songu xamul day xeex c'est-à-dire général bu Malika non moom xamul day songu xamul day xeex général bu Malika ak Bour Sine général bu Malika Bour Sine bu général bu Malika jàppante nañu ñoom ñaar ndax làmb ji day jeexee fii Bour Sine général bu Malika daa jàpp Bour Sine jàppul fenn général bu Malika jàpp na Bour Sine général bu Malika a ngi dóor général bu Malika sa dóor yi boo ko toppee am na làmb ju may fàttali de général bu Malika boo toppee dóor yi am na làmb bu may fàttali attention général attention général bu Malika attention général bu Malika mi ngi dóor général bu Malika Bour Sine attention général bu Malika ak Bour Sine général bu Malika Bour Sine général bu Malika dóor na ci kaw waaye Bour Sine jàpp na ne tekk rek général bu Malika ak Bour Sine mbokk yi ñoom ñaar Bour Sine demal arro arbitre bi nee na coach bi demal toog sa place ñu jekku la mais bu la jekkoo nekkul tamit du nii lamb ji daa am règlement dama nga toog lamb ji règlement la bu ay affaire bawol bawol yi nga bëgg a def fii bëgg a dox suñu kaw dañ leen a jekku rek bàyyil saa waay nag lan la loo yow ah
waaw borom baax la Siteu champion bi borom Amérique maa ngi lay nuyu Ali Mbaye moom war nañ koo indiwaat Dakar xaw ma lan la waa police di xool xaar war nañ ko indiwaat Dakar directeur national de la police yow laay waxal Ali Mbaye sama mag la indi ko ñu suñu waa kër ñu ngi koy laajte rek ah sama yaay namm na ko ñu bàyyi ko Bakel rek Bawol Bawol moom mi ngi njaareem Bawol Bawol yi bëgguñu mu ñëw daa war a ñëw nag dina ñëw nag waaw ñaari ndaanaani mbokk yi ñu ngi lay waatoo ba léegi ndeysaan général bu Malika mbokk yi ak Bour Sine bu combat bi jeexee fii daa mel ni Bour Sine mooy ñàkk ndax moo ëpp ay avertissement lamb ji Bour Sine am na 4 avertissement déedéet lii xeeñ neexul de waaw de non waaw non ñi ngi bëri sax mais 4 avertissement yi bu 5e bi génnee lamb ji jeex Bour Sine général bu Malika mbokk yi attention général bu Malika Bour Sine général bu Malika mbokk yi moog Bour Sine général bu Malika ndax da bëggul Bour Sine génn général bu Malika Bour Sine ñoom ñaar ñi ngi xeex arbitre bi arrêté na combat bi lamb ji jeex na lamb ji jeex na waaye Bour Sine moom lan lay def nii waaye Bour Sine yow bëre woo ba lamb ji jeex arbitre bi jox na victoire bi général bu Malika